أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم barke borom Tuuba. kon ñu ñëw ci li nga xam ne Sëriñ Suhaybu Mbàkke bind na ko ci woor weeru koor ñi ngi ko jële ci téere bi nga xam ne tudde na ko Xurratul Ayni. boo demee ci xëtu 75 danga ko fa fekk. bismillah mu ne woor weeru koor farata la ci mukallaf mu ne ku ko weddi ab yéeféer la, ku ko bàyyi te tey ko te télewu ko ab saay-saay la bu bona bon, te bu ko tuubul ba dee sawara la jëm. mi ngi ware nag ci ñu gis weer wi ci ñaar fukki fan ak juróom-ñent ci aw baraxlu, gis gu wér wala mu mat fanweeri fan. gis gi nag kenn ku ko gis bu wér te wéetu ko bu ñu wooree ak bu ñu wóorul moom war naa woor. bu wóorul ngir bëgg ànd ak nit ñi nag kon fay ko war na ko, kafaara it war na ko. bu ko gisee ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru koor itam bu xëyee bu mu yéene koor, waaye du sañ a feeñal dogga. bu ko defee yoon dana ko yar, ndare du dafa amee ngànt lu ko taxa sañ a dog, kon mu sañ ko. mbooloo mi nag bala ñoo woor wala ñu wori war nañoo gis ñaar ñu jub xam seenu maandu ñu ne gis nañ ko, wala mbooloo moo xam ne mënuñoo maase ci aw fen ñu ne gis nañu ko. kon bu dee koor war nañoo woor, bu dee kori war nañoo wori, bu dee tabaski war nañoo tabaski. waaye boroom xam-xamu biddiw nag nekk boroom arminaat yi ñoom deesul déglu seeni wax ci weer. bu ko am réew gisul te maneen réew gis ko moo xam ne sore nañu, kon waa réew ma ko gisul duñu sañ a woor ca gis ga ko réew ma ca des gis. réew mu ne dafa war a yem ci gisug boppam bu ñu soree. mas na am weer woo xam ne dañu ko gisul ca Xijaaz te ñu wax ne gis nañu ko ca Yaman. ñu wax ko Seydina Omar radiyallahu taala anhu, mu wax ne bokkunu benn gox. bu fekkee nag dañu ko gisul ci seenu bu njëkk ci baraxlu ba ca bëccëg ñu xam ne feeñoon na bu wér, kon war nañoo jàpp la des ca bis ba te war nañu koo fayit. bu dee kori itam war nañoo dog te bu tisbaar jotul mën nañoo julli korite. bu jotee nag faat na te deesu ko fay. koor nag moo di yéene, wax ci sam xel ne fas na maa yéene woor faratay weer wii ngir yàlla, ak bàyyi lekk ak naan ak booloo njëkk fajar ba jant so. yooyu nag ku ci def lenn te tey ko war na koo àggale, war na koo fayit. bu ko teyee nag dana àggale boobu bis te war na koo fay, te kafaara it war na ko. kafaara nag ñetti xeet la. benn, mu jox juróom benn fukki miskiin ku ci ne genn wàll àndaari dugub, wala mu woor ñaari weer yu toftaloo yoo xam ne bu ca jénnee benn bis da koy tàmbaliwaat, wala mu goreel jaam bu ko lew bu mu bokkul ak kenn te mu di ab jullit te amul jenn ayib. benn bis bu ne loola moo ca war. mi ngi ware nag ci nit ki ànd akum xelam te amug wér, tey ku ñu togg jëf te bañ a nekk ci dox bu ñuy sañ a wàññi julli. bu dee jigéen mu dolli ca bañ a yor dereti mbërëk wala dereti wasin. ku wopp nag bu ragalee ci koor dolli ku wopp ja wala yéexe wér, kon sañ naa dog. bu ca ragalee dee nag dog ga day war. bu ko defee bu wéree mu fay ko.
bu ko yeexee fay ba koor ga dellusi te xam ne sàggan rekk ko ko teg kon bu koor ga wéyee dana ko fay te bus bu ne dana joxe genn wàllu àndaar. kuy nàmpal bu ragalee lori doom ja war naa dog waaye dana ko fay te dana joxe genn wàllu àndaar bis bu ne. ku ëmb itam bu ragalee lori ëmb ba war naa dog waaye da koy fay rekk. ku màggat ba àttanatul koor sañ na koo bàyyi tey joxe genn wàllu àndaar bis bu ne. yéene koor nag sañees na koo def benn yoon ci guddi gu njëkk ga, sañees naa beral bis bu ne yéeney boppam. am wàccu akum gàll lu ca génn te borom tëyu ko te man koo yàbbi te dara du jàll kon du yàqu koor. bu ñëwee ba ca buli ga te delluwaat nag dana yàqu koor. bu ko tëyul fay ko rekk a koy war. bu ko teyee nag fay dana ko war, kafaara it dana ko war. am galaxndiku akum saraxndiku moom it lu ca agsi ba ca buli ga bu ko wannee dana yàqu koor. ay lor nag ak i larax bu baree yàbbi ko moo gën waaye wann ko it du yàqu koor lu mu bari bari. sib nañu nag góor gu woor dina fi ay jigéen itam naka noonu ak di leen xalaat ak waxi larax ak jëfi caaxaan ak gallaxndiku wala saraxndiku bu sori ak sex lépp lu am cafka donte lu demee ne dàkkaanday wereg la sax ak mos cin wala ndoxum ndogu ak bari nelawi bëccëg ak laal lot koloñ wala mu di la xeeñ ak di suuru ak di tuufu ak di tusngalu ak di soccu ci bant bu tooy. xëdd nag sunna la ak yeexe ko ak gaaw a dog bu jant soyee ak wattu saw làmmiñ ak say cër ak dog ci lu lew ak ci tàndarma teg ca ndox ak dundal weeru yépp ci ay jaamu yàlla ak baril sàkk sarax. koor nag am na bis yu ñu sopp woor lu bokkul ak weeru koor. sopp nañu ku woor weeru tamxarit yépp rawatina bis bu njëkk ba ak bu ñetteel ba ak juróom-ñeenteel ba ak fukkeel ba. ku woor fukkeelub tamxarit des na ko jéggal bàkkaari at mi mu weesu ak ñetti fan ci weer wu ne ak weeru ndayu koor wépp rawatina ñaar fukkeel ba ak juróom-ñaar ak baraxlu wépp rawatina fukkeel ba ak juróom benn fan gannaaw bu ñu wooree. ku ko def mel na ne ku dëkke koor waaye li ca gën moo di boo wooree nga nekk ba dibéer wala àllarba ja ca tegu nga door a umaat ak ñaar fukkeel ak juróom ci diggu tabaski ak juróom-ñeenti fan yi njëkk ci weeru tabaski rawatina juróom-ñetteel ba ak juróom-ñeenteel ba. ku woor juróom-ñeenteel ba dees na ko jéggal bàkkaari at mi mu weesu ak at mi mu jublu ak bis bi mujj ci at mi. bisub kori nag ak bisub tabaski ak ñaari fan yi sës ci tabaski araam nañoo woor. sib nañu nag ku dëkke koor ak ber benn bis rekk di ko woor mel na ajjuma june ak kuy aj di woor juróom-ñeenteelu tabaski ak woor bisub sikk ngir léemtoo ko ramadaan. ku ko def bu dajeek muy benn panu koor ga itam du ko dey du tee war na koo fay. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.